لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الذي بعثه الله رسوله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. Bokk jullit yu tedd yi, bokk taalibe yi, sëñ bi nee na ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñu ngi yëkkati ay kàddu di dugg sëriñ di toog sëriñ Seex Mbay ak moom fii tey maam Cheikh Mbay dana ko yàlla sàmm kër dugal ko xamankaay bi ak kaw ñu leen nuyu nuyoo lislaam di leen doxee xew-xew bii ngeen xam ne moo nu fi dajale muy Makka kene àdduna gën ci nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo tëj yonent yi ñëpp su borom da koo yónni mu yërmande ci ñëpp mu def koy làmp muy leeral nit ñi ñëpp di nit ñi ci ñëwee ci effet àdduna ak àllaaxira kon sëriñ ñu ngi leen di sant ci wuy si ñu ngeen wuyu woote bii nga xam ne maam Cheikh Mbay radiyallaahu anhu borom kër gi moo ko woote woon sëriñ baa ngi leen di sant ci teew ak école yi ngeen dem joxe seen alal ngir teew ci barab bu tedd bii ngir jëfee ndigali maam Cheikh Mbay radiyallaahu anhu. maam Cheikh radiyallaahu anhu bis bii da koo defoon yitte yu rëy rëy moom rek la yittewoo woon muy bis bi nga xam ne ci la daan woo taalibe yi ak ñenn ci moom ñëpp bu ñëwee muy waxtaan ak ñoom ci lislaam ci leen indi kon bis bii rek la daan woote amul woon benn bis xëyoo na ci bis bii ba mas naa wax ngeen taalibe yi sax boo ko nanee woote boo amee ñaari ñu nga jaay kenn ba wala loo am rek loolu lépp rek pour taalibe yi teew ci bis bi ngir bëggee bi ci nekk kon ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu moo leen jëf yu baax yi nga xam ne def nañ ko ci guddi gi moo xam joxe alal wala joxe ñam wala teral kenn ci tudd yàlla jàng alquran di jaay gaay baax ak jëpp lu jëf yoo xam ne taxaw nañ ko ci guddi gi di ko def ngir sant yàlla ci xéewal bi nga xam ne xéewal bi muy xéewalu islam islam yi nga xam ne mooy gën ci mag di xéewal ndax suñu borom tabaraka wa taala yéenay di gën di indi nit ñi da ngeen digle lu baax di tere ñaw kon bis bii ñu ñëwee place bi danañ fàttali ko rek ñi nga xam ne ñoo wutu woon maam Cheikh Mbay ñu ko dundal ba ak si fii muy xalifaam yi tàmbalee ci sëriñ Mor Mbay sëriñ Ibrahima Mbay sëriñ Sam Mbay sëriñ Abdou Salam Mbay ak sëriñ Abdou Xaadir Mbay ngir boo xam ci baay ji ak sëriñ Abdou Salam Mbay ak sëriñ Yuusuf Mbay radiyallaahu anhu jamii'an yàlla leen yàlla may tur bi may islam kon bopp bi guddi gi nga xam ne ñu ko doon màggal bii mu nekk guddi bu mag su borom tabaaraka wa taala jagleel ko ngën ñi jullit
bépp jamono wala bépp place muy sant bu bindee nga xam ne moo gën ci ku aadama ñu muy Muhammad alayhi salaam comme borom bu nit yi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom tabaraka wa taala di wax ci àqam wa rafa'naa laka dikrak yëkkati nañ sa tur loolu lu ko waral mooy suñu borom su ko lëkkale turam ak tur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu leer na ci ñaari seet yi nga xam ne mooy ashhadu an laa ilaaha illallaah ñaari baat yi ashhadu anna Muhammadan rasulullah nopp boo ko dee wala ashhadu an laa ilaaha illallaah doon ko jiite boo dee liqaam mu nga noonu boo dee julli jëm ba ci taay bi mujj la loola nga yoon kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam depuis l'islam sosoo ba suñu jëmmi tey jii ay millions yi ñu jóg ci tudd baat bii mooy ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah looloo tax suñu borom ne ko wa rafa'naa laka dikrak ci ay bokk na ci nga xam ne ràññee nañu ci yónni nga xam ne suñu borom yónni na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bindee na ko bindee ndax yonent bu ne dañ ko yónni woon ci aw nitam waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñun bépp ñu ko yónni xeet yëpp ñu ko yónni yëpp ñu ko yónni dañ ko jiitu woon nag kenn ku ci nekk dinaay ñëw ci saw nit yow waaye moom ñu ñëw ñu yónni ko ci xeet ak ñun bépp ñu ko yónni maanaam pexe yi mooy li nga xam ne ñoom ko doon pexe ko pexe waaye suñu borom mere ñoom ko dafay leeru yàlla ci seen i kii bi wax waaye yàlla bañ na lu dul nekk ci leer kon mission bi nga xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko yi mondial international universel te itam nit ñi seen i jëf ak seen i mbir mënut a wax ak na àllal lu dul ne rek dañoo topp yoon bi dañ indi nañu ci leer ak ci bind ci mbir bu di ak ñëpp ñëpp la looloo tax suñu borom yónni ko ñu jubal di bind nit ñi moo tax suñu borom tabaraka wa taala wa innaka latahdi ila siraatin mustaqiim ngay gindi yoon bu jub loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkal nañ bépp jur boo xam ne alquran ñu jóge ko yàlla ndax alquran day jungi ñi rek ñu jóge nit ñi ci suñu ñu nekk ay tamit yoonu ñëpp ak texe àdduna la laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu teg ci yoon di ñu bind ci ñu am texe àdduna la laaj ci ay xadiis ay waxtaan ak jëf looloo tax suñu borom tabaraka wa taala ci gën ñu di ko roy di ko topp laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana saa yi biñ ko toppee rek bii yëpp kon boobu ñu ngi toog ne taalibe yi ñu jéem si rek di wax jàngee bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci bis bii nga xam ne suñu borom da koo tànk ci alquran wa innaka la ala xuluqin aziim nga bind ci ko yàlla doyal mooy ci koy alquran Sayyidina Aïcha radiyallahu anha ñu ko laajee ñu ci koy yàlla bi daf leen jikkoom mooy ci koy alquran mooy alquran jikkoom mooy alquran kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen bëgg
nàmp na mbooleem melo yi nga xam ne dañ koo def mbooleem melo yi nga xam ne borom nga soññee ci alquran dañ jël ci melo yooyu rek benn boo xam ne ñu bëree bëri dañ koo sàggane te mooy Isaa mooy ñu gënale sa bopp nit sa bopp pour que ñu pour que ñu itam nit ñëpp ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ci yéen bëgg lu dul la mu bëggal bopp nit ñi mu bëggal boppam jaar-jaar yoon ñu wax suñu dafa def benn ak bés ci ko boobu ñuy wax ak Isaa ak dàq lépp loo xam ne égoïste yow mi lenaan yi ak bëggal yiw nit ñëpp ak xëritam ci mbir bi nga xam ne mooy intelligence wala ñu def sa bopp rek ay Cees waaye nga def loo bëgg rek sa tool bi ñu kon Isaa mooy maanaam daal mooy nit ki jiital mooy ñu bokk jiital ci boppam ak maslaha am intérêt général ñu jiital ko ci boppam kon Isaa boobu ñuy wax donc na ci gën yaa kawe gore dara day kawe moo tax moo tax alquran nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam mu gàddee Madina ñu jógee gàddee Madina ñoo ko gàttal woon ñu ñëwee nag Saal di doon seetloo muhaajiruuna yi seen i alal ak seen i kër moo tax suñu borom fekk leen ci alquran kon yuusiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasa seen bopp donc léegi ñu koy defee ni ak yëpp aada woo nañ ko waaye ñu koy jël seetloo ko nga xam ne ñooy ñu muhaajiruun Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa am benn gan bu ko gane si ci kër ga dara ñëw waaye benn saxaaba yi ñëw ne ko naa yóbbu gan bi sama kër te moom itam amul woon dara waaye la moo woon a ñëw ci ñan da koo jox gan daal di soxla si bay tàmp yi ndax bu gan gi ne mu yor loo xam ne fu ne te lekk ndax bëgg rek gan gi leen kon xale boobu ma ne xëyee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañu ko def fii yaay soxna soose suñu borom bi gis kon mel li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko jikko woon mel la wax dañ ko war a wàññi dañ ko war a doy mooy tax ñu jàng ci yéen ndax problème yi am yëpp moo xam ci wàllu njaboot wala wàllu économie wala social ñu delloo ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy daal di am benn problème donc yooyu suñu borom tabaraka wa taala ñu wax ci alquran di fàttali day jëriñ muy gën kon fàttali rek seen jéego ñu fàttali aaye boobu ñu gisee ko ndax dafa su nekk ci jàpp muy nugul jàmm yàlla rek moom mooy dëgg dama xam ne wala sa ila ñaam moom suñu borom bi kon ñu gërëm ci yàlla di fàttalante tey jàmm yàlla suñu borom tabaraka wa taala jàmm yàlla ñu ko borom xam-xam yi xam ne mooy lépp loo xam suñu borom bëgg na ko gërëm na ko moo xam wax moo xam jëm moo xam lu feeñ la moo xam lu nëbb la jub ci dëgg yow la nekk te itam ay xew yu dëgg-dëgg ay waxtoon yëpp da koy paase jàmm yàlla gaaw a jëm ci bu baax balaa baax ndax maam sax daan wax gaaw a jëm balaa baax
na nga doy te dëgg te ragal ci yàlla ndax kat bari na mu sàkkat lool ñu jëlee mbir yu bari waaye boo xam ne lu ñëw ci kanam dana bàyyi ko liggéey mu ne boo xamante ne bii xam nga ni ñëw ëllëg ci ay doonam mu gën a sàkkat moom kon doo soxla ak doo mun dina ay jeexee di dajale alal ci lu sori ak lu jege mu ne nag alal bu ko denc boo ko amee yàlla jox la dañ ci dépensé ci ñaan gannaaw sa waa kër day xew daal moom la man sa bopp nga xam ne dañuy mën a mobiliser alal rek fekk ñu dajale rek takk na ñu mu ne nag nga jàpp nag mooy suñu seen sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci bu yokk lu waay bokk na ci gën ci mag fekk jàmm yàlla julli ndax moom ñu njëkk laa joxoon ci yow mooy moom tàggale ak jéem moo tax sëriñ ñu ngi leen di soññal di leen sant ñu sàmmonte ay waxtu yu yi te ko joxe te mbooloo te jumaa ndax kat te wax jumaa rëy na lool waaye bu dal ko ci moo ko demee kon jàkka ñu tax ñu koy tabax ñu ko alquran wax ne maa ya'muru masaajida llaahi man aamana billaah ñu xam ne ñooy la jàkka yi mooy ñu gëm yàlla te ñooy jul ñooy ci daal yooyu sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci màngal yi mooy ñu fréquenté jàkka yi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu ngeen gisee waa yoo xam ne nii day toog seen jàkka bi ñëw seeti leen ñu ko yàlla kon dama jàkka rek baax na lool waaye nag ñun ci ñu dundal moo ko sëñ bi ñu ngi leen di génn itam ñu góorgóorlu farlu di sant seen i awa topp seen i borom kër ndax yow sallallahu alayhi wa sallam moom nee na jigéen ñi am moom rek moo xam ne jigéen ñi ngay yomb woor weeru koor topp borom kër yow man ñu yaare dañ koy koy ci àddina bi yëpp mu tànn ko ñeent sëñ yi ngi lay tëdd njaboot ak jullit yëpp ñu sàmm daan nit ñi ci wax ci la ko am lu mel noonu dëgg ak jëw ak wàllu ak saaga ak dox fànn njëriñ yi loolu baaxul Nabi sallallahu alayhi wa sallam nee képp koo xam ne kii gëm nga yàlla na ci biir wala koo xam ne koo xam ne jiw maanaam yokkul benn waxaat ne képp koo xam ne ci garanti nga ma di nekk si diggante ñaari jànq ak ñi xam ñaari dugub yi mën naa bàyyi te loolu mooy làmmiñ ak koy loolu mu ne wax nañ ko laaj ndax kon li ñuy wax yii maanaam caaxaan yi caaxaan dina koy jàng benn alhamdulilah ñu bokk ci dugg safara mooy ñu dugg seen daan parce que ñoom dañuy jàng dara fekk mbir la daal maanaam solo da daa am nen dama ci damay wax rek dama may toog sa kër ga waaye nga am ko ñëw kër ga ko bokk bii su ma nee sa dara rek ci biir mboole mu am ci lu tawee bi mag muy maam si am lu tawee bay ndax kat moom ñu ngi bokk ci ak ummatul afraan kenn waxu baax afraan nit ku muy afraan ak baax dafa mu bilaaya wàllu yu bëri mag dana bokkoon ndax ñu ñëw si jàppale da la am
daan wax ne ñaar laaj xam nga ko si nit ak si naa xam si naa xam bu bari ngeen dañ ko sebal kon boobu yàlla boole moom war ngaa góorgóorlu parce que borom moo la defee ay martab yu bari ma xamal yoo xam ne kenn xamul si moom benn ko xam suñu borom benn ko xam te moom ci boppam sax wax na ko jéem a tasaay naan bi dàq yi ñëwee na ci mbir yàlla loolu mu war a nekk nag yàlla ma ko baax yàlla ma ko bind ndàmp loo xam ne nii ñi nga xam ne nii jubal yi ñu ko jotee waaye ñu soxla woon ñu lépp ñu soxla woon lépp dañ koy am pour kon ko ne boo ñëwee ndax moom yàq benn waxaat nen fa mu tàmbalee fa la war a ñu yem fa ñu yem nag mooy sëgg na ci yàlla waxaat ko boppam ne man maay man nankat man ci moom naa ci sama muy bii moom muy yéen mel ne dara jël ma gannaaw gannaaw ko waaye kii na gis naa ci dara ne yàlla na gis naa ci yàlla dara day man ko ay pour yàlla yëpp man ngeen jëf yi yéen yi ñu borom day naa te dañ na ko jëf ko kon ma xam na borom dañ ko ko jëfam comme ni ko xamee rek màggal ga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que occasion la boo xam ne bu ñëwee ñu naxaraat ay jaar-jaar ñu jëli itam ay leçon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam école Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax école Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nàmp aspect adduna yëpp wàllu famille économie sociale ba ci politique lépp yoon bi jàngale na kon ci loolu sëñ baa ngi sant ñi nga xam ne ba weer teroo ba léegi ñu ngi def ay conférence ci jàkka yi am ci ay xam-xam ñu ko taxawal ci jàkka yi depuis bi weer teroo ba léegi ñu koy ñuy waa kër gi sëñ bi ñu ngi leen sant bu baax a baax ñun nga def ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di defar ay jaar-jaar te loolu jëlee nañ ci ay leçon yu bëree bëri yoo solo ak xalaat yu bëree bëri ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ daa ngi leen sant bu baax a baax ci kenn rek sa bay sam Touré ñu ko waxee rek mooy ñun ñëpp waaye su naa ngi sant ñëpp ci doon conférence te loolu mooy loolu jàkka bu jóge rek waaye dafa nekk centre boo xam ne nii école boo xam ne xale yi par exemple ñun ñëpp loolu moo dugal comme sëñ baa ngi sant ñi taxawoo loolu taxaw conférence bi sant ñi tam wër kër yëpp ci gàmm bi ñuy tànn yàlla jàng alquran ñii di xasida ñii ci woon ko dégg lépp ñu lépp la ko day ñu ngeen sant bu baax a baax boo dem rek ak loolu daal di jëlee ngay tànn yàlla jàng alquran su benn lenn te loolu lépp dafa bokk ci pour yëpp solo naaw la ko su jàng bu baax a baax gannaaw loolu sëñ baa ngi sant di ñaanal mbooleem ñu bokkal maam Cheikh mu ngi rakkam ak doon bàyyi ndax taxaw nañ kenn ci wetam ndax mission bi nga xam ne mooy soxla mooy liggéey maam Cheikh taxaw nañ ci di ko dimbali ba fu gëstu gisee kon si daal ngeen sant bu baax a baax kon ñu ngi sant mbooleem njabootu maam Cheikh bokkam ñëpp ñu tuddee seen ànd yi ñu bàyyi nañ ñëpp sant tamit sëñ Souleymane Mbaye ñu ñaan ba lool ak njabootu maam Daaw yi ñu ko tuddee ñu ko dañu bàyyi nañ loolu maam Daaw ñu sant maam Babacar Mbaye waaye ñu ngi ci moom ak seen baax bi nga xam ne mooy xale maam Abdou Mbaye
ñoom ñëpp si daan di sant di sant it ci ñoom ñi di yëngu ñëpp ñi nga xam ne Cheikh Imam sax bàyyi ñu sant ñu sant ñëpp ak seen ñëpp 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 gannaaw loolu itam ñu ngi sant daayira yi nga xam ne dañoo boole seen bopp ak fédération muy wàllu bu bëgg seen daayira yi ci bopp seen taxawaay ci kër gi rafet na lool ñu ngi liggéey gaaw di setal bâche yi ak bépp jumtuwaay boo xam kër gi àgg woon muy ci nag lépp rek dañ koy jël xam ne ñu ñëwee dara ñu ngi dara loolu lépp ñu koy def wala ñu yàggu rek ñu ne seetaan nan ko comme kenn kan ko ñu bàyyi la def tey comme tey am nga àndal ci bàyyi di sant léegi ñaan ñu ngi sant itam tey dañuy génn kenn demul ñu def soxna ko jóge jiite ko ak soxna soxla ñoom itam macha allah ñu liggéey bi métti te loolu waaye yaa ngi seen kaw ñoom jëndoon daaw ren jii mbaa bi biir kër pour ci beneen ko dañu ci ay tànk naan ñii macha allah ay kon dina leen dinañ ko def ci ay ñoom biir daal moom mooy soxna liggéey kon ñu ko jàppal lool seen ñu sant itam gars yi nga xam ne dañoo ne ci biir réew ndax gàmm maa ngi leen di nuyu waaye am nañu seen loxo bu baax ci biir ak lépp loo xam ne comme ci kéemaan jàll kenn du leen si mën dafa ñu ne sëñ bi leen di leen sant bu baax leen si gërëm ñu ngi sant itam mbooleem ñi nga xam ne teew na ci biir ak pour bu ñu liggéey si baa ngi leen sant di seen xawaar ndax teewaay ci barab bi nga xam ne maa ngi ko fonkoon pour yi génn lool lool ko seen si teew ñëpp ñu ñaan leen ñaan tey ñaan su borom nangul ñu ci jëf rek dañu dee bay ay tànk ñaan su borom tabaraka wa taala ñu sàmm islam sàmm si te tasaare jàmm ak salaam ak dal ak naataate ci suñu réew mii suñu borom da ko defal te li nga xam ne moom la ñu nekk nii suñu borom dafa doy barkeel di mu low ñu ngi sant itam police sapeurs-pompiers waa Sénégal ñoom ñëpp ñu ngi jàmm taxaw ñu taxawaay boobu ci barke yi sant léegi asalaamaaleykum Gracias.